seetaan live bi nee naa leen kii dugg nii kenn la si papa ñi ñu jàpp si mbiru borom ñaari tur yi moom ngeen déggoon keroog ci réseaux sociaux yi ba ñun ñi taaloon nañ suñu live daal di ne am na benn xale bu am 17 ans papam jàppoon na ko yóbbu ko ci yoon ba jamono ji xale bi tëj nañ ko xale bi si boppam dafa amee sax feebar bi donc papa ji nu mu def ba xam ne doomam dafa bokk si mbir mi moom daf ma contacter sànq wax ma ko te dafa bëgg tamit yeneen parents yi di vérifier seen doom vraiment papa bu responsable parce que am na ñoo xamante ni dañuy génn di naan sama doom bokku seek sama jëkkër bokku seek sama tante bokku seek mais yow dala leer ni sa doom yaa ko enquête ba xam ba mu cëppeel la ay tur nga yóbbu ko gendarmerie ba tey jii am na ñoo xamante ni sa doom bi wax na la kii ak kii ak kii la gis nga ni ay kilifa la ñu xëy na doo tuddagum tur fii mais ñooñu gis nga leen jàppaguñ leen ainsi de suite donc léegi lu ñu naan nettali si làmmiñu boppam la dàqee dama lay bàyyi nga nuyu sénégalais yi nga expliquer ñu naka nga mën a gisee sa doom ba waxtaan ak moom ba mu convaincre la ba wax la ni que borom ñaari tur li la ak tay mbir mi lu mu la dikkee bisimilah ma bàyyi la nga nuyu gaay ok salaamaaleykum Kaly maa ngi leen nuyu di nuyu sénégalais yëpp bon di naqarlu benn mbir mu fa amoon jamono yee passé ne muy daloon sama doom dal sama njaboot mu nekk lu mu métti trop parce que dafa sama doom presque mën naa ne depuis 2 ans man ak moom nekkuñu dafa nekk si kër yaayam ak kër maamam yàlla dogal de temps en temps la ñuy gisante man ak moom mais dama toog benn certain moment boo xam ne déggatuma ko téléphone mais dama doon xool à chaque fois dama ko dégg di ko envoyé xaalis ma toog ay jamono mënutuma ko dégg amatuma gis contact ak moom su ma woowee yaayam mu ne ma moo ngi fi loolu laa amoon quoi di ko def ba benn certain moment mën naa ne ay jamono xaw na yàgg nag ma toog mu commencé waat di ma envoyé message ba benn jour mu ne ma dafa bëgg ñëw ci man bi ma waxee loolu ma ne ko ok yàlla dogal si Korité bi avant que si biir koor gi le 6 mars ma toog xale bi envoyé ma 5000 francs xaw ma ne woon sax kan moo ma envoyé xaalis bi franchement xaw ma ko woon parce que xamu numéro bi ndax dafa changé numéro téléphone te xamuma ko loolu si laa toog benn moment ma toog ba si yàgg ma ndogu ba pare ma daal di koy woo mu nekk moom mu ne ma papa ma ne ko yow ma envoyé xaalis mu ne ma waaw ma ne ko yow foo jëlee xaalis bi ma envoyé xaalis ab élève fan la jëlee xaalis bon mu lay ay layam wax ma bàyyi noonu ma toogaat bi ma toogaatee tuuti moom même xale bi mu woowaat ko man ma ko sama téléphone ma woowaat ko parce que wóolu ma woowaat ko bi ma ko woowee ma xamal ma sax ne ma jëndal la yaayam téléphone bi jar 65000 ma ne mais loolu naka la mën a nekkee léegi après ma daal di toogaat ba si yàgg ma daal di bàyyi noonu xam ne y a quelque chose yàlla dogal xale bi xam na ma ne ma dafay ñëw Korité si man fi ma dëkk ma ne ko ok ñëwal yàlla def bu mu ñëwee moom mi fi ñëw mardi man maa ngi jóge Dakar vendredi laa ñëw bi mu ñëwee ma xool comportement am daal di bàyyi noonu ma toog si quelque temps mu xamal ma ne ma ñëw ba si ma laaj ma ne ma sama wéeb dafa plafonné sama xel daal di ñaawat quoi man sa wéeb dafa plafonné sa xale bu ndaw ok garaawul quoi mu wax bon ma ne ko bon xam naa ne peut-être man compte ko tijjee woon parce que am carte d'identité mu expliqué man beneen compte ma ne ko non kon carte d'identité boobu rek nga ko mën a déplafonné quoi daal ok mais bu ma xëyee le lendemain si Korité bi si la sama xel ñaaw nag daal di koy woo Wave bi quoi si la tijji Wave bi mu commencé di gis xale bi di recevoir xaalis somme yu am doole somme yu bëri xaalis bu bëri mais waxtu mu wax ma ko dara foofu dama ne ko mu xool sa WhatsApp mu tijji WhatsApp si laa gis ay message ma gis message mais bu ma xoolee profil yi góor moo ci nekk ma gis message ay message d'amour la quoi ak ay wax yu xaw doy waar si laa jël sama téléphone ma daal di koy si laa jël sama téléphone jël numéro yi muy wax ak ma woo leen ñi effectivement ay góor mais baatu jigéen comme jigéen quoi mu ne ko mais yow da nga yëngu si laa sànni dama def erreur parce que dama ko sànni téléphone parce que boo instant boobu dama xaw a jaxasoo quoi dama xaw a jaxasoo trop ma sànni ko téléphone bi daal di jóg daal di réagir parce que pendant 15 minutes man naka laa war a def quoi nan laa war a def après si laa ko waat mu ñëw ma nangu téléphone bi xool na effectivement supprimé na yi nekkoon ci téléphone bi yëpp ma ne ko noonu lii génnewu la ci dama bëgg nga wax ma qu'est-ce qui se passe réellement mu daal di commencé di lay ay wax ma ne ko non dis-moi la vérité parce que man duma xale bu ndaw maay sa papa maa la jur wax ma dëgg lan la bon si la xale bi daal di jug daal di ne ma effectivement ma daal di woo sama benn frère commissaire ñu def ko mail libre ñu enquête xale bi
suñ nga enquêté si la commencé di expliquer naan ma dama am ñu ma dugal dama am ku ma dugal si affaire de góor di jigéen depuis 2024 ñu may fay xaalis di ma paasante tuddal ma ay tur wax ma tur yu bari ma ne ko nag man du ma dee góor jigéen si kër de 1 de 2 mu naa ma ne ko gis nga li xew te yow da nga ma jotoon a envoyé 5000 ma ne ko 5000 bi ma envoyé ba léegi lekkuma ko dama ko denc parce que mu liggéeyloo nan nga mën a amee xaalis xale bi mi ngi doon def dafa tardé woon parce que doon def doon jàng franco arabe dafa tardé mi ngi doon def 5e kon kooku dafa tardé ma ne ko xale bi def 5e naka la mën a amee xaalis si laa daal di jël xale bi ne ko nag dama la yóbbu police bon comme fi ma dëkk ñëpp dañoo xamante dëkk mu Tuubaa nag réellement si laa taal sama oto ànd ak sama ñetti frère yóbbu enquête ko si yoon bi mu tuddal ma ay tur tuddal na ma kilifa boo xam ni Sénégal ñëpp xam nañ ko te borom xaalis la mu ne ma moo koy jëlee këram mu ne ma papa mu ne diw moo may jëlee sama kër à 3 heures du matin lay ñëw ma génn suñu kër mu yóbbu ak otoom te yóbbu ma almadi këram tëddee ma may ma ay 300000 jëndal ma téléphone bi mu yor sax d'ailleurs moo ma ko jëndal mais du am trace Wave liquide la ma xale bi la ma waaj a jox ma ne ko ah bon mu ne ma waaw ma enquête ko encore ba si yoon ma ne ko ndax kooku yaa ngeen numéro ins bi mu ne ma non sama beneen téléphone bi la nekkoon beneen numéro bi la nekkoon téléphone bi ma ko changé ma ne ko ok léegi koo xam si moo ki la boole woon moom mu ne ma xam naa ki la boole woon moom xaaral ma woo ko si la yëkkati téléphone am woo waaj sax déet jàpp nañ ko bi mu ko woowee waaj ne ko man nekk na laaj ko numéro diw mu ne ko man nekkatuma ci yooyu xam naa peut-être naa ko lu mu jortoon quoi si la daal coupé téléphone am ma ne ko ok lii gën a wala ci si leen dem biir police bi mu yeggee police mu def ma déclaration xamal leen na leen kii sama doom la dama ko yóbbu police dama ko indi fii ndax dama ko gis ay mbiri góor jigéen ci moom te am na lu ma jot a wax bon si leen no li ngay def nii xaw na yéema man la non garaawul parce que sama doom la maa ko jur te kii ni ma ko gisee nii xam naa il est malade parce que dafa changé si la ko daal di jël dugal ma si biir man ak moom wax na rapport protégé wu non ñoo ko la noonu la demee ma ne ko nag man du ma la protéger jamais de la vie si la ma xamalee que ne feebar bi jot na si feebar bi daal di joxe numéro docteur bi effectivement depuis mois de mai passé mi ngi jël ay garabam si la xamal ne ma indi na sax garabam fii mu nekk man ma ko woo am ku ma woo mu xoolal ma garab bi fu mu ko wax effectivement fa la ko denc dëkk fa nëbboon kooku génn ko mu nekk lu ma naqari torop bi ma koy tëj bi ma koy wan ginnaaw ne ko lendemain dinaa ñëwaat sama rongoñ dafa sotteeku xamal naa ko ni que maa ngi def lu ma gënal sama àdduna parce que jur sa doom sa taaw mooy sama fils aîné man xale bu ndaw laa du ma mag peut-être xam naa ni ko tëddee sax am na ñoo xam ne ñoo mag mën naa ne bu kenn ki laa tolloog âge si 44 ans xam nga mu nekk lu ma métti lool lu may déplorer nag Kaliphone mooy xale bi kilifa yooyu doon ko def loolu nekk ci dëkk bi te njëkkeewuñ ko ci moom di def ndeko si dul noonu yor seen xaalis di def lu leen neex ci dëkk bi ñu bàyyi leen fi te jàpp ñu leen man loolu moo ma naqari loolu moo tax ma jël yóbbu sama doom pour que ñi koy def lii ñu jàpp leen ñoom ñëpp ñu xam ne Sénégal mi ngi yàqu bu fekkoon adulte la mën naa ne ko génnal sama kër nga dem nekk def si fi bopp mais c'est un enfant loolu moom moo métti lool kooku bon ça yàq nañ vie am parce que est-ce que dina jëriñati dara si ëllëg quoi noonu la demee Kaliphone mbir mi noo ko noonu day maa ngi ci dégg lu ne nag mais franchement bon man gisuma vidéo franchement gisuma vidéo kenn ci moom wax dëgg ñi moo tudd nag xam naa leen si dëkk bi leen dëkk si dëkk bi laa dëkk xam naa leen avant xale bi di wax loolu seen tur yàgg naa ko dégg xam nga mais nag comme que enquête bi dafa nekk en cours bon peut-être police dikk mi ngi def liggéeyam macha allah parce que jot nañoo jàpp il paraît 4 ou 5 si ñoom xam nga li ma wax xale ba xamaloon sax man li mu cité woon 9 personnes jotoon cité sama kanam mais peut-être si exploitation téléphone am si leen jëloo gisee xaw ma il paraît que dégg naa ñu ne 15 amatuma si kii quoi loolu lay métti na ma nag parce que ay guddi ngi nii liggéey gu ma sax après Korité ba léegi dellu sama liggéey parce que affaire bi dafa ma affecté quoi si xale bu ndaw ku am avenir ñu yàq ko métti na ma nag loolaa doon déplorer Kaliphone moo comme que si yéen la mën a jaaree pour wax loolu moo taxoon ma def ko maa ngi rafetlu merci.